nee na li mu bëgg na jëkk jéggul sax mooy ñàkk gee dem foofa te ay tànk moo ko téye waaye loolu si yàlla yu leeral na ko fa bari gi dem tànk bi rek bi ñu ciy dem ci tànk bi diggante tànk bi këram bi ci oto bi la dugg ci tànk bi loolu mooy sababu jëm waaye ki dem toll na ci moom noo xam ne bu fekkoon te ne ay tànk may na ko ko fu man kuñ ko mën a yóbbu dana ci am kon kàddu la yoo xam ne mënuñu ko woon ñàkk seet ci jëm ji fi jógee ndax dañ ko xamoon na ku baax la woon suñu xarit la woon ku bëggoon sëñ bu kenn ku bëggoon doomu aadama lu ko nit mas a gën a bëgg bàyyi na ko moom loolu man moom mën naa ko seede ci moom lu ko nit mas a gën a bëgg rek bàyyi na ko moom mos tax a jóg nit dara nit ku woyof la woon ku baax donc waa Africa Mail yi nga xam ne kon ne yow moom am na ci ku jël seen kàddu seede ci moom loolu kon seede na mënta weesu dëkkandoo ndax la Seydina Umar ibn Xattaab waxoon waaje lu ñuy seede ci moom seede yu kawe da koo taxawloo laaj ñetti laaj ndax dëkk ngeen lu yàgg donc fii déedéet ndax mas ngeen jëflante ci alal mu toll ci lu déedéet mas ngeen tukki bu sori ci yàgg mën a déedéet mën a kon sa xam-xam ci moom des waaw boo xam ne yéen a bokkoon di liggéey di jëflante ci xeetu xaalis te dara loo xam ne ci doy di mosoo ko xam ci moom nga dëkk nit ki dëkkandoo di yàgg ngeen ànd dox bu yàgg te gisoo ci moom benn sikk ci moom dëgg dem ji nag am na benn mbàkki bu ko seede ko si nee na noo bokk nekk ci Italie ba mu ko ñëwee ba léegi noo dëkk waaye yëgalewul kàddu ndax ni mu mel ci njabootu Sëñ Tuubaa gi bi ñu yegsee boobu yëgalewul kàddu wala yàlla xam na loolu mbaax foofu la yëpp waaw sëñ bi Cheikh Pape Ndiaye baaxoon na waaye mbaax gi nga xamante ne àdduna sedd nañ ko ci moom yow yaa ko def ci moom li mu taxaw yow nga yëkkati cëru Sëñ Tuubaa jox ko te benn cëru Sëñ Tuubaa bokkul ci am benn nag nit ku ko tuutal yaa tuuti waaye Sëñ Tuubaa dara am na ko ci am lu mu def ci nit loola jàpp ne Sëñ Tuubaa xam te tur bi ñu ko doon wooyee Pape Ndiaye lañ ko doon wooyee ñu naan Pape Moussa Ndiaye si nga bi Kërim Mbàkke moo ne Cheikh Pape Ndiaye moo ko seet comme loolu ko topp tey ñi ko xam ci àdduna ñi ko xam bu weesoo ay mbokkam ci taalibe murid jëmm ji tax nga xam jox ko boppam sëñ Abdou Karim laxas ko kaala ne ko seexal naa nu seede ko nun ñii sëñ bi itam fonkoon ko dundal loolu daana dugg ci tànt mu ne ko da ngay bàyyi duñ dugg ci tànt ba pare bàyyi bàyyi jël si la nga doog a dugg ci tànt te boobu lu ñu yëngu sëñ bi xam na yàlla xam na teg ko ci yoon woo xamante ne bii mooy ni mu ko defal na ko àdduna yëpp xam li mu ko defal nga yëg ne looloo ngi ci moom loolu sëñ bi def na ma xam ci lu bare mu dundal ci lu bare waaye lenn lu ci nekk la ci soob yàlla moo ci yàlla lu ko soob loolu rek mooy te si yàlla yi wax na ko fee léegi kenn ci ñun ñi ku mucc ci bi am wax naa ko masamaa nag sëriñ bi benn taalibeem bu nelawoon yàgg na ci Baay Faal ma ne leen kenn wutul ab sëriñ ngir des ci àdduna déedéet ab sëriñ bu ñu ko ëllëg a tax lay xew ëllëg loolu la ñuy béy waaye fii ku fi dul toog mënu fi tee kenn fu kenn dul des kenn du la fa tee kenn téewul téye kenn yonent bi yàlla joxul lépp saxaaba yi dañu doon ànd ak moom tàggu seen soxna yi seen jabar gi dem ñu rey leen ci xarit ñi ñaami wax naan fi ngeen àndal da ngeen dee ba jeex suñu borom wàcc ci aaye xamal leen ni ñii nga xam ne dañu dee nii faatu nii bu leen jàpp ne dañoo faatu ñii duñu fi jub te pourtant li ñu xam mooy dem nañ waaye yàlla nee na ñooñu juguñu fi te boobu yonent baa ngi fi lépp lu ko soob suñu borom def waaye ñi yàlla bëggoon ñu dem ñooñu dem nañ kon ab sëriñ maqaaba lu mu réy li mu lay doyee mooy defar sa xol defar sa diggante nit ñi defar sa digganteeg sa borom ëllëg nga noppalu sa digganteeg sa borom loolu sëriñ bi doyee loolu taalibe bi doyee sëriñ waaye damaa làqu ci sëriñ bi kenn man damaa làqu ci sëriñ bi ngir naa fi sax déedéet benn sëriñ bi yóbbu taalibe ngërëmul yàlla lay sàkk lay def ci yow nga am ko fii nit ñi xam ne am nga ngërëmul yàlla ku la gis fonk la ku la gis teral la boo demee ci suñu borom fekk ko tàng loolu sëriñ bi kenn gënoo ko jëm bi yéen ñi fekk robam bi xam ngeen ne loolu kese lii mayu lee caaxaan mayu ko mbooloo mee fa daje loolu caaxaan mayu ko te sëñ bi ko def moom gannaaw am baaxam na seen baax jaay ko baax na loolu lañ koy seedal Ibnul Qayyim al-Jawzi nag nee na
nee na law nul abdi fil xabri ka law nil xalbi fi kisam melaw jàmm ci bàmmeel melaw xolam la ci biir dënam lu sax xol mel ci sa biir jëm ji boo duggee sa bàmmeel noonu ngay mel ku bëgg am jàmm ci sa biir bàmmeel amal jàmm ak nit ñi sa xol yéene leen lu baax bul bokkaale yàlla bul rëy bul añaan na nga yéene ñëpp liñ am boo duggee sa biir bàmmeel da ngay tëdd di nelaw dara du si ci yow waaye ku fi nekk di yàq ak yàqal nit ñi di leen ëmbal ay mbon di leen yéene lu baaxul boo duggee sa biir bàmmeel la nekk ci biir bàmmeel yaa ko fa yóbbaale alhamdulilah wax mbooloo bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nuyu leen ci turu xadara bi sëñ Abdou Karim Mbacké waaye mboolem jëwriñ ñi fi toog yëpp sëñ Gallas Diatta ñu jox kàddu bi léegi di nekk sëñ bi ñu jox kàddu di ko xam-xam bu rafet ñu ngi koy ndokkee moom tam di ko masawu ginnaaw bi ñu ko masawu si jàlle ko ak sëñ bi suñu kan ñi nga xamante ne borom alquran noo ànd ci am na ñu noo ko defoon loolu def ci loolu di ko masawu itam ñëpp ñu ngi toog suñu tàngoor mi suñu am fay ñëpp ñu ngi koy dal ñu ay nag loolu ñu seen mbir yi nekk ci kër gi kenn du si bokk ak suñu laay seen li nga xam ne yaa bëgg na bàyyi fàll na woon tax woon moom loolu ñoom ñëpp ñu leen ko jàll ci turu sëriñ bi waaye ñu ko jàll suñu Dame Ndiaye mi nga xam ne ragal woon madame nii ak ñi nga xam ne tey seen ñoom ñoo fi am ba ko dëkk ñoom ñëpp ñu leen koy jaar ñu leen ko masawu def naa ne sëriñ bi bii pour kër lee ko sëriñ Abdou laata julee jël naa fa ay kàddu ay seede ci moom wax leen ne di ko sëriñ Abdou Karim Mbacké joxe cër bi mu ko jox li yàlla dogaloon ci suñu diggante mooy sëñ benn boole wu fu mu ko mas a yabal man dina koy booleel bu ñu demee mu toog jëmmi sëñ bi mu jël kàddu sëñ bi mu nekkul jëm joo xam ne waaye fayam foo ko teg weesu mosu ma ne jëlal oto mu daje fenn wallaahi otam bu ñëw dikk mun nga ma ko waxee de mu ànd dem dootu loola lu mu sonn day ñëw gaare ci buntu kër mu wàcc mu dem wallaahi mosuma wax ne ma naa la wàcc bi nga jël oto mukk wallaahi fu ko sëñ Bass yabal day ñëw gaare mu dem jiwal ànd mu wàcc ma dogal seede naa leen foofu ne leen oto bi nga xam ne ci laa njëkk nekk nga xam ne maa ko moom ko joxoon ci ndigalu sëñ Karim Mbacké mu nekk jëm joo xam ne naa leen lu tabee di may nit suñ borom mën na ko jox lu woyof di may nit suñ borom mën na koo jox lu laa biir di may nit suñ borom mën na ko jox lu taalibe di may nit mën na ko am jëm di baax loolu yoo xam ne ku jaxasoo moom xam ne benn problème am ko yàlla xam na léegi sëñ bi daan yebal fenn ma jël kàddu wax ko noppi ñuy génn ñu téye ko di wax ak moom day ñëw fekk ma ci oto bu ñu jëm naa la seet yow bu ñu jógee ci ñëw léegi di ko wax mu ne ma loo ci man maanaam li muy def di maslaan nit ñi man bu ma ko si jógee ci li may def rek damay wax man dem ci li ma ci moom nag dafa amoon wayef bu toll day déglu ñëpp jox ñëpp cër maslaan nit nekk nit wàcce boppam wax naa ne foofu fi bañ taxawee nee naa leen ñëpp xam bu njëkk xaw ma léegi de waaye ñu ci mën a waat sëgam bëriwul ñii lekkul xaalisam ci ñu ko xam bu njëkk bëriwul jàppoon na ni ku mu gis moo la war a jox yàlla seet na waaye mu fonkoon nag li ko sëñ Abdou Karim wax nga xam ne waxam moo féete ko suñu wax ñun ñëpp mooy digganteem ak Cheikh Saliou Mbacké looloo ko womat ba teg ko ci loxo sëñ Abdou Karim Mbacké mu def sëñ Abdou Karim Mbacké muy sëñ Tuubaa ci moom def ko muy sëñ Fall di sëñ Saliou ci moom ànd ak moom nag àndi mu rafet sëñ bi wax na ko léegi nee na xam naa ci dara dëkk leen bi toog yow président moom sëñ bi waxtaan nee na ma ni ko xamee amul kenn bëgg na am dama ñëw ba sëñ bi boole wax na dëgg man maa ngi moom na doon am sama xarit ci nekkam fële rek lañ gëj a gisee wala nu gëj a nekk waaye bu ñu nekk fii lu muy dox ci liggéeyu sëñ bi doon am muy ku fonkoon sëñ Abdou Karim waaye bu sëñ bi bàyyi woon xel lii mu am nag yomb weer wi lu nekk di weeru Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne suñu borom a ko ci defal trang yoo xam ne adduna yëpp sedd nañ ne trang la di yàlla defal sëñ Tuubaa weer wi dugg suñu borom taw fii xal ko ci dem mënta ñàkk mu dem ci weer taalib bi yi nga xam ne xamoon nañ ko yëpp di waxtaane turam bi kañ lay ñëw di ko waxtaane ci weeru sëñ Tuubaa bi
ci bésub sëñ Tuubaa bi bés bi jàll ñu indi ko lii ko taxawee ci mbooloo bu dul woon lii du yomb luñ ko yéene yéene du demee nii waaye li lay xamal ne am na tawfiix te lu baax li ñu doon def sëriñ bi mu àndaloon fay na ko mooy lii ba jataay bii ku dem ci armée ne tey da ko topp ci sikkar topp ko ci njàngum xasida topp ko ci ay ñaan lépp di ndigalu sëñ bi kër Mbàkke sëñ bi ñu ngi lay nuyu di ziar di def sa wàccuwaay ñu am mbégte lool di ñëw ci sa keppaar di jàkkaarloo yow di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñu koy yëkkati pour wax la tuuti ci suñu doomu de suñu doomu bàyyi nga xam ne taalibe la woon Cheikh Papa Ndiaye nekkoon rakk ci ñun boobu moom bàyyi boobu moom day yaayam ak sama yaay ñu bokk bàyyi kon benn li ngeen wax ci Cheikh Papa Ndiaye yegg na lool ci suñu xol li tax ñu yegg ci suñu xol li ngeen ci wax ni yëpp noonu lañ ko xamee ñun ay mbokk ndax ki nga xam ne mooy waajuróom bu góor naan ñu dem daf ko tàggat liggéey loo ko jàngaloo yàlla def li muy am entrée en sixième la waajuróom bu góor génn at mu nekk Dakar di fa jàng ba dem université commencé di liggéey mu nekkee Africa Mer yaakaar naa ci la nekk Cheikh ñu am ci mbégte loolu parce que boobu fekk na bi ngi doxal loo xam ne ci biir famille bi lu ni mel rek la mënoon a am bu martaban le biir ndax taxawaay bu rafet bu mucc ayib moom la nekkoon ci suñu biir mbokk bi jàmbar ñu ñëpp la mu doon am itam surtout na ko Papa Ndiaye foo ko gis bëñam nga daan gis te reewal ñëpp pour kenn ku ne loolu la ñu xam ci moom nekk koo xam ne itam fonk na lool ay waajuram surtout waajuram moom jigéen gën a yàggal gën a yàggal beneen fonk bi bu ñu ñëwee ci kër gi xëy na ñu lay wax tàngalu parce que xëy na tey jii lañ fi mos a ñëw wante waroon nañ fee mën a ñëw bu yàgg ndax dañoo bokk ci famille suñu maam Awa Bousso dafa di jigéenu suñu maam ak di Bousso ñu mel ni ñun suñu yaay surtout Bousso mel ni ñun donc bu ñu mosaan ñëw kër sëñ Fallou Mbacke dañ fa daan féex suñu waajur yi bu ñu mosaan ñëw sax dañ leen daan beral di leen accueillir noo xamee da ngay xam ne kii ay mbokkam ñoo ñëw su ko defee daf leen daan présenté nga amoon mbégte ñun tamit di ko ci turu parce que dama may loolu sant Fall ñu nekkoon sa mbokk dañ ko ci turu ndax dayoo tolluwaay ci Sénégal ak fépp kon Cheikh Papa Ndiaye mii def ma laa ne ñu def ñu ñaanal ko yàlla yàlla yërëm ko te jéggalam lii nag dafa am bés may waxtaan ak moom mu ne ma man dafa mel ni damay mottali liggéey nekkee Cheikh dañuy toog di waxtaan mu ne ma maamam bañ ko tuddee Moussa Diaw da wax Moussa Diaw mu ne dafa nekk ci am lu jorof bi di bay boori tum mu ne mu gis ay taalibe yi ñëw di taxaw mu ne leen yéen kan moo leen yónni ñu ne ko dañuy taxanal sëñ Touba c'est pas jëriñ ci loolu kon de xëy na bàyyi leen man tam mu boole ko suma wàll loolu taxaw mu woon sëñ Touba billaahi wala ko déglu yaayam moom ko nettali ko xamul tam déglu bool moom itam mu taxan jàppale taalibe yooyu ba taalibe yi Cheikh bi moo expliqué loolu ñoom maamam ma ko
nettali kon ñun bu ñu seetloo dañuy defee ndax seere ko du lenn lu may ay tawfeex rek ndax sëñ Fallou moom la ko taxoon a jóg mooy njëriñ nit ñi rek ñi ñëpp njëriñ te loolu ci la doon liggéey bàyyi boppam nit ñi sëñ Fallou fi mu tolloon ci yàlla ak ni mu àgg woon ci yàlla te saa yoo ko gisee defe ne ñëpp la jógee daal kooku mbiram yàlla rek ko xam moo tax képp ku yàlla dogal nga takk ci moom war ngaa sant yàlla bu baax a baax ginnaaw sëñ Fallou ñi taxul ci moom sax nga xam ne buñ demee ba am jafe-jafe lañ koy bàyyi xel te boobaa du seet ni kii yàgg naan man ak yàggut ak man day daal di jëfe li war a jëfe kooku ku yàlla dogal nga taxaw war ngaa sant yàlla bu baax sa digganteeg Cheikh Papa Ndiaye rek àdduna fépp xam nañ am na ñoo xam ne sax dañ koo xam bu yàgg daaw gis démb ji ndax yëngoom ak dalam ak melokaan yi mu doon doxee ndax ak ceex fonction la ak cër la bu yàlla def ci nit ngir mën a doxal lu baax ci ñeneen ndax Sëriñ Tuubaa bu mu koy feeñal boobu ñu bëri xamul kuy baat boobu bi mu koy feeñal sax bi mu koy feeñal na ci lu baree bari doo ko ànd ak tubaab bi boo ko seetloo bi mu delsee ma digo si la fekkee am na keneen ko toftalu keneen toftalu ci ñëpp defar ñëpp laata muy dem ci géej gi lañ defar te bi mu leen fi bàyyee niñ téyee yoon yi ba mu agsiwaat di ngay xam ne loolu mënutoon a ñàkk su ko defutoon wàcc leen fi dem lu bëri mën naa suut waaye xam na ne lii muy def ci ñoom danañ ko def ci ñeneen ndax Cheikh Papa Ndiaye am na ñoo xam ne tey bàyyiwaat nañ xel seen liggéey bàyyi xel makaarim axlaaq te mën naa bu doonoon sëriñ bi duñ ko gis ba mën ko mën a def loolu waaye ci moom lañ jaar benn ci man mu yor jikko yu rafet ànd koog ñoom bañ mën a agsi sëriñ bi kon seere yi rafet na taxawaay bi it rafet la yonent bi ne woon daal ij'alil mawta nusba aynika nit ki la def dee muy jumub bëtam feeñ na tey ndax li nga wax sëñ Tuubaa moo am na mbooloo moo xam ne ku jàpp ne ku jóg yu jóg déedéet da ngay teg sa tànk fi ko war a teg yàlla moom ku def noonu bu ëllëgee mu boole la nit ñu baax ñu tedd ñu mel nii ñu mën laa taxaw daa am solo lool ci biir sëñ bi taxaw nga ko taxaw bu rafet li màggal gi xat mbooloo mi ñëw nañu teew nañu waaye lépp la ci sa yitte la ak xam ngoo xam ak ci doomu aadama rawatina koo xam ne jege na la ba nga xam ko nii nga ko xamee muy Cheikh Papa Ndiaye rëy yërmande yàlla na dolli ko ci kaw ndax man loolu laay wax nit ku faatu ñaar fukki at nga naan yàlla na ko yàlla yërëm man na du ma waxee noonu yàlla dolli yërmande laay wax ndax sëñ Aliou wax na ko léegi ana inda sànni abdi bii la yàlla wax fu ma jaam bi jort fa laa koy fekk jortu nag kon du ginnaaw foo ko bu jort mu fekk la kon ay tawfeex rek dañuy jort suñu diggante ak suñu borom ci digganteelu jaam yi ak suñu bopp yàlla yërmande yàlla yàgg a dotti bi te lépp loo xamante ni bii di ko sëriñ bi waxee addunaam bii mu bàyyi nga xam ne lu baax la fi nekk woon te foofu kat fa yu jëm fii les ko mën a lijjantee ndax liñ mën a seere ci moom su ko defutoon fii kenn du ko mën a seere ndax fii la ko mën a seere malaaka yi seere ñu ngi gis yàlla ngi gis kon lii mooy tawfeex ci ñaareel ba itam weeru Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne ci la demee loolu day fekk mbirum nit yàlla loolu yërgu dem ci kaw ñun amuñu ci ndigal loolu di la déglu amuñu ci dogal yàlla dafa def nag bi ma jokkoog soxnaam jokkoog sa jëwriñ ñuy wax maam Thierno Diagne mu ne ma ndigal li jub na te incha allah dañ koy jëfee toog leen rek déglu toog nañ leen ko wax mën naa ne lépp loo xamante ne lii aji den ji waroon na ko ñoom def nañ lépp amul lenn loo xamante ne li ñu def nañ ko ñuy dégganteeg ñoom ci sa ndigal moo tax déggoo ni lenn yoon ñu wax ndax ñoom dañ ñoo doy ndax seen taxawaay ak seen pasteef ak li sëñ Mansour wax liñ jàngee ci yow moom mii di wax nag mën naa ne way juróom woo muy wax man mii jàngal na ma jàngal samay ma képp koo xamante ne ñu mën la seede ne yow mii am nga xal alquran papaam jàngal na te bokk ba nga xamante ne fa lañ cosaan kon moom mii bu waxee lii
du nu jaaxal ndax moom mooy taaw bu góor ñu fonk ko it nag liñ la fonkee ndax borom bi subhanahu wa taala daf ne innamal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay bokk lañu waaye yonent bi teg ci daal akrimul ulamaa fa innahum warasatul anbiyaai fa man akramahum faqad akrama allahu wa rasulahu teral leen borom xam-xam yi ndax ñoo fi wuutu yonent yi ku leen teral nga yàlla teral nga yonent yi mën naa ne kàddu yi gudd waaye cant gi ñu la doon sant rawatina sa góor yàlla yi nga xamante ne tey taxawee nañ taxawaay bu sëkk ci seex biñ dikkee bàyyiwuñu man ak sama mag jii di Mbaye Ndiaye mën naa ne dañ daf ñoo topp ba aéroport topp ñu ba ci kayit yi nga xamante ne ñu ngi koy lijjanti bu nekk sax amu ci lenn loo xamante ne lii tax na loolu rek Mbàkke lañ lay seedeel ñuy jégguluñ nag ci kàddu yi di ñaanat yàlla fekk soofan guddal ko lool yokk ko wér gi ci barkeb Sëriñ Saliou ci barkeb Cheikh Mamadou Fadil wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mooy itam kàddu yu gàtt lay doon rek ndax sëñ Tuubaa seen bu jëlee kàddu ba noppi ci ñaareel ba itam mu takkoo woon ak Cheikh Papa Ndiaye ci ndigalu sëriñ bi ba xam ci loo xam ne bu ko waxee day luy sëkk waaye nag du tee nag ñu def ko ngir ndigalu sëriñ bi mu mel ni Cheikh Papa Ndiaye li ñu ko seereel dañoo tàmbalee fi ñu war a tàmbalee te yaa njëkke seere yi Sëriñ Tuuba da nga ne ab jullit la daal ne ab taalibe la ndax nit moom balaa doon taalibe faaw dañ doon jullit ba noppi nga seereel ko lool wala wàññi leen tool yi wàññi leen tool yi. waaw am na ñëw